wa lol mom dañuy dañ koy nakarlu diko ñaawlu dañuy wax toujours ni Sénégal violence gi da fi bari fi melni Sénégal yépp violence violence baangi ci mbéddi mi ngi ci politique bi mi ngi ci terrain football yi mi ngi ci lamb gi événement religieux sax légui violence ci am lol nak ñun ñëpp la interpeller na citoyen lambda bi interpeller na parents yi nañu yar xalé yi te téelen may interpeller na état bi également waye ñi mu gëna interpeller tay ci sama gis gis moy ndaw ñi jeune dañu wara xamni askan wi xaré wul li ci ñom jeune bu yaakar ni toll nga fo mëne ak fo amé doolé demal bay demal gori demal def lo xamni mën nga jappalé say njabot say wajur parce que son nañ ci yow demal def lo xamni mën na jëriñ sa askan mo gën nga ay nit dila utiliser ay politiciens sous des violences politiques yo xamne seeni dom ñanga Canada ñanga États-Unis ñanga fenen wala suñu nit sous des ñibis nañ ñu ngi ci ay grandes sociétés di liguey di len pousse ñom ñuy dem di réenté lolu dafa jot nit ñi xépi seen bëtt interpeller na état bi tamit parce que lu toll ni match de football bo xamne final la ñepp xamni ñaari équipe yoy dafa amone rivalité seen digënté état bi jëlul matuway yu doy ba mëna encadrer manifestation bobu té ci bobu jamono suñu ñëwon tay opposition day marche rek mu génné armée bi yépp kon état bi responsabilité am dafa reuy ci li am yemul ci lolu ay stade yo xamné nénañ biñ ko livrer rek légui yagul ñu naan stade ba ay mur daan na fa ba lu mat juroom ñett nit faatu fa lolu day na war wayé li ci gëna yéme moy chaque fois yu melni am té du mujjé fenn depuis batalo djola sonakos bimu fi éclaté gis nañ fi bitenti bi gal ya ki gis nañ fi incendie daka medina gounas ba bi am barki dembu fi mbour ak yenen mais dañ koy gaaw neubneubal dat koy jaarale fofu munax say donc dafa jot légui culture sanction positive comme négative dafa wara am ci réew mi ministre de la jeunesse et des sports faute bu garaw la def ñiko organiser ñomit faute bu garaw lañu def donc il faut que Sénégal ñu dékil notion de sanction parce que tant que lolu amul nit mëna fi def lu toll ni aduna wëlbeutiko ñu jox ko sax promotion mu dem tok japp ñamoro melni du mom donc ci teunk dal réew mi Sénégal toujours ñun liñuy wax suñu matière première bi ëpp solo moy jamm li xew ci réew yu bari ci Afrique ak ci aduna bu xewon Sénégal tay Sénégal jeexna parce que ñun suñu kom kom deugal ak yu démé non jamm joj ñu am nak ne ko ñepp sam liggéeyu kenn ku ne ci ñun la waye liggéeyu mbolom yépp la waye bës bu ñu chaaxané ba taal réew mi dinañ xam ni ñaax mu am na parce que Sénégal ay xaju fi xiyo ngaayu xaju fi guerre xaju fi lool daal moy message bi ñuy lancer té nak ñepp jël ci seen matuway parce que ci arène politique bi ñu ne bës bu ne nga dégg violence à Dakar particulièrement bës bu ne ñun ñi di wax ak yeen démb rek feulé zigen chor agressé nañ fa kenn ci suñuy militants yo xamné ay trag la doon distribuer ay nit yek sen Jakarta fekk ko fi mu nek door ko ba gañ ko te lolu xajul ci politique donc lolu dafa wara jeex Sénégal te état bi tam war na ci jël responsabilité jërëjëf ni ñuy doxalé biñu dooré suñu campagne ba légui moy dem fekk population yi faña né waxtaan ak ñom motax ñu ñëw coalition bi yépp leader yu bari ñew nañ tay docteur Mohamed Sall mi jité MRDS docteur Diallo Diop mi jité RND wa yon askan wi ñi ngi fi bien représenté danaka mën na né coalition bi yépp tay dajé nañu ñew Thiès nek fi ci suba ba légui doré ko comme niñ koy défé tout temps té fañu ci buntu Thiès muy garu Thiès parce que ñun dañuy dem fekk nit ñi fañu né seeni bërebu liggéey ñu jaaré ko fofu jogé fofu def touti caravane sioné yenn yoonu dëkk bi fasiyéné way dem ci marché bi jogé ci marché bi dem ci yenen bërepp yo xamné ñi organiser mbir mi dinañ ñu ko tektal buñu paré lool yépp doxant bu boru ciéna ba xombal ak yoy doga way continuer dem ndar donc li tax ñuy doxalé nonu moy ñun caravane national bi dañuy ñëw pour appuyer ñi nga xamné mom lañu ñom lañu tab fi docteur ke Joseph Badiane mi ne ni mom moy tedd liste département Thiès bi Marème Ndiaye mi nek ni mom moy suppléant bi ak sen moy titre deuxième titulaire ak sen suppléant yi nek fi donc suñu ñëwé ñun yalla def na peut-être sénégalais yu bari ñun lañu gëna min ñun lañu gëna xam suñu ñëwé dañuy ñëw dolel len ci sen campagne
jël benn bés boo xam dañ koy bokk ak ñoom fii biir Thiès doo ko mën a woy feneen. loolu nag pour mu gën a yomb mooy da ngay dem fekk Sénégal yi fa ñu ne moo tax ñuy ciblé bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di daje ñu dem jël suñu temps dox lu mat ñaari waxtu ñetti waxtu nuyonteeg nit ñi waxtaan ak ñoom wax leen rek lan mooy suñu gis-gis déglu seen i jàmbat parce que tam homme politique da nga war a mën a déglu lan mooy jàmbatu askan wi donc loolu la ñuy dox depuis ci suba fas yéen a ko wéyal fii ak ngoon incha allah. lan mooy jàmbatu askan wi fi nga dalee dégloo léegi fi nga ko. Jàmbat yi bëri na jàmbat yi foo dem ak jàmbatam nee naa léegi suñu caravane ñi ko arrêté mooy ñi nga xam ne Sénégal ñu doon liggéey te ñu jëlee leen fa boo demee gare routière bi lañ ñu waxoon Peter Sen wax ñu feneen lépp lu jëm ci parc automobile bi wala permis à point yi wala visite technique yu demee noonu seen i jàmbat la ñoom it foo dem di nga am luñ la carte électeur yi doon na jàmbat gu dellu si moom it foo dem rek nañ la ne wax leen ci carte électeur yi la ñuy faral di wax nit ñi nag mooy carte électeur yi du nun homme politique yi ñoo ko war a régler ñun dong ñun dénoncé lañ ci mën joxe ay information mais comme wote droit citoyen bu ne la ci démocratie dafa am benn jamono ju am solo mooy jamono wote ci la citoyen bi di jëlaat sañ-sañam li tubaab di wax souveraineté am seet ñu ko doy mu dénk leen ko donc suñu demee ba ñu nar leen xañ loola te du ñenn ñu ko ñu leen ko bëgg a xañ ñu dul ñi yor réew mi yoree ko ci anam bu ñu gis si juróom at yi passé ñoom ñoo war a génn bañ def opération ñun nag mun nañu daje opposition bi daal di def benn appel mais ñoom ñoo war a daje suñu ne di toog nañu ba mu des semaine te carte yi génnul lu mat 2 millions de citoyens war a toog seen carte du génn fii ak le 30 ñoo war a daje ñoom ñëpp def opération sama carte génn def des manifestations partout à Thiès à Dakar à Ziguinchor partout daal di réclamer exiger seen carte parce que ñi koy def ñoo ko tey mooy Macky Sall ak nguuram ñoom seen i militants yi daje lañ seen carte yóbbul leen seen kër citoyens yi yaakaar ni ñoom anduñoo ak ñoom ci ni ñu yoree réew mi ni ñuy wanteeree suñu réew suñu pétrole suñu zircon ni ñu yàqee njàng mi ni ñu yàqee santé bi citoyens yi lañu bañ ñoom ñu mën a dem exprimer seen sañ-sañ ne ñun lii gisatuñ suñu bopp dañoo bëgg mu jeex mu dagg donc loolu population yi seen bopp ñoo war a jël seen matuwaay génn daal di réclamer carte électeur yi parce que li may wax toujours population yi élection yi ñu jëm bu ñu sàgganee ba Macky Sall ak ay listam gagné dafa mel ni de ni mu yoree réew mi te ñëpp naqarlu ko li ëpp ci Sénégalais naqarlu ko dafa mel dañ ko dëggal dafa mel ni li mu def ci pétrole bi def ko ci or bi def ko ci zircon bi def ko ci lemp gi def ko ci njàng mi def ko ci santé bi def ko ci napp gi ñëpp gis ko mu jël réew mi jébbal ko jaay ko dafa mel ni loolu Sénégal dañ ko naan nag gongo li nga def baax na moo tax moment bu am solo la ñu renouveler pàcc boobu nga xam ne bu am solo la ci réew mi muy assemblée nationale ba ñañ fay tegi doon ay citoyens yoo xam ne benn patriote lañu ñaar am nañu compétence am nañu xam-xam ci lépp lu ñuy wax ñett jub nañu seen loxo set na buñ ko defoon suñu defee juróom benni weer Sénégalais bu ne fi mu toog dina ne man ndekete mosumaa xam ni lii mooy assemblée nationale parce que lii lépp nañ ko leeral kon na nit ñi exiger seen carte na leen jaral ñu génn bañ niñ ko defoon ci 23 juin ne nañ leen jox seen carte wala duñu nangu élection yi jàllee noonu parce que noonu la ñuy yaakaar ñoom pour maguyee jàll ci élection yi. est ce que du yéen ngeen ko yombal Macky Sall parce que opposition bu ngeen boole woon doon benn peut être mën ngeen am majorité tey sax Macky Sall waxatuñu sax cohabitation parce que ñoom yaakaar nañ ñoom nar a gañ est ce que du yéen ko yombal. xam nga man toujours du ma wax ak politicien c' est le citoyen qui choisit amul benn réew booy dem fekk opposition bi yëpp doon benn nañu bàyyi yooyu nit ñi mënuñu ànd ci rek il faut ñu jëlee fi kii programme amul gis-gis amul ñi jaxase woon démb ñëwaat bugg a setaat tey nga ànd ak ñoom te taw xam ci ban anam ngay ànd ak ñoom loolu du politique nañ ko bàyyi nañu bàyyi askan bi liñ ko laaj mooy suñu doon 500 liste tamit nañu seet déglu discours yi xool profilu nit ñi ñu tànn ci anam googu barki démb France ki ñu fal parti politique sax amu ko woon dafa fekk ay parti donc nañu bàyyi ay liste unique opposition mënul ne li am solo mooy offre politique su amee na askan wi bu ñu choisir ci kii laa bokkal deret wala kii mooy sama xarit wala kii moo fi andi tissu ak 1500 wala kii moo fi andi diwlin nañu seet lan la nit ki di proposé ak lan mooy jaar-jaaram ak lan la ko Sénégal jaral ak lan mooy xam-xamam su dee nag askan wi loolu mënuñu tànn ci anam googu su dee ñoom ñoo tànn Macky Sall nañu jël seen assumé responsabilité ñoo ko tànn parce que dafa jot
ñuy mettre chacun devant ses responsabilités. Mais beaucoup nañ ñu bay di joxagne politiciens faté ni askan wi la. C'est le peuple qui choisit, c'est pas ben politicien falul bopom. Il y a 300 000 ou 400 000 politiciens sur 14 millions de citoyens. Donc nañ ñu tan ci anam go xamné mën nañ né critères yi mo lañu jitalon. Mais su né dañuy tan ki nga tan so togué tané ko ñaari at wessul sax nga nan dëkk bi dafa makki mais makki ya ko tan non ci ban anam nga ko tan non bo sétone di jaar jaaram 8 ans yi mu def ak Abdoulaye do ko tan mëno xalaat ni koku mëna ñëw gën Abdoulaye wat kon sénégalais ñun ñom lañuy waxal nañ ñu bay di ñu wax su opposition bi mu defon ni su né nak askan bi mo jog ci ciobarem ci téfam parce que offre politique manqué tu fi wax deug yalla mais ñun Macky Sall mo ñu doy ak listeum bi mu teuj teju palem def ko kon nañ ko assumer ñom ba mu mat sekk xamni ñom ñoo tan du té nit ñi dinañ continuer sen xex ba sa su yalla di def soppi ci am Sénégal.